mewuma tëj waxtaan wi te laajuma ko fu njaaloo di dagane. ok jërëjëf. am na fu njaaloo di dagane am na fu lekk meddi di dagane am na sax fu lekk nit di dagane waaw gis nga lislaam day loo xam ne bol taxaw fenn rek ne fii la yem dafa am lu ca topp bu ma ko waxee oustaz mi dana ci d'accord ndax moom ku jàng fiq la jàng na diine ndaanaan la oustaz la borom xam-xam la lii dafa am solo ci débat fiq muy contradictoire tout à fait. l'islam ne ni jigéen ju ñàkk sonn lool amul lum dundale ak njabootam te yàlla nattu na ko amul benn liggéey bu mu man wala fam nekk amul benn liggéey bu mu fa mën a def l'islam may na ko mu jaay boppam dundale ak njabootam te du ci am bàkkaar waaye góor gam koy seqal na góor gi da ci am bàkkaar loolu amul benn borom xamu fiq bu koy teggi njaaloo dagan na ci jigéen goo xam ne dafa sonn yoru njaboot war leen a dundal te bu leen dundalal ñu dee wala moom ci boppam sax mu dee te amul benn liggéey bu mu mën a def fam nekk amul benn liggéey bu mu fa mën a def lu dul loolu l'islam may na ko mu njaaloo dundal ak njabootam dagan na ci moom du ci am benn bàkkaar saman mooy jamono oustaz loolu nangu nga makaan waaw xam nga dafa am loo l'islam wax moo ci laa nangoo ci loolu mooy islam daf ni ba waxtu boo sësee foo xam ne sa bakkan fan ne sës jotal sa bakkan ok loolu la jërëjëf wax leen yéen ñëpp alhamdulilah yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na alhamdulilahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi alfadli waljah ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim ya himmat alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di jéggalu ci vidéo yi ñu tàmmoon a def ak yéen te mu xaw a raar léegi waaye xat-xat la rek ñoo ngi ñaan yàlla mu teggil ñu ko ak jàmm insha allah dafa am benn vidéo mooy bi ñu jiital nii benn waaye di ci wax yoo xamante ni doo xam noo koy askane xaw ma sax chaîne bi noonu lañ ma ko envoyé sûrement ñii seetaan télé ñoom dinañ xam ne chaîne bi ban chaîne la mu ciy wax joo xamante ni avant ñuy analyser wax ci sax dañuy wax ne lan mooy ndeyu wax jooju noonu lan moo sabab ñuy wax yu mel noonu ci Sénégal gi ak yi am importance te nit ñi réeree ko ni mu baree ñuy ñëw di dugg ci point yoo xamante ni amaana sax maîtriser wuñ ko ndax li mu wax wérut avant tout li mu wax wérut nan la ñàkkee wér mooy dafa am ay qaida dafa am ay règle yu mu utiliser yoo xamante ni boroom xam-xam yi dañ ko utal place foo xamante ni fii lañ koy teg duñ ko teg feneen fudul foofu awalan mooy lépp loo xamante ni ca cosaanam dafa xaraam maanaam illa du tax mu dagan lépp loo xamante ni cosaanam dafa xaraam mbir mu la dab du tax mu dagan sàngara bi mu joxe misaal sàngara dafa daganoon ci cosaan après la ko yàlla xaraamal lekk nit gi mu doon wax noonu parce que al aslu fi l ashyaa'i al ibaaha mbir yi seen cosaan dafa daganoon lekk nit ak naan sàngara lekk yàpp mbaam ak yu mel noonu yooyu yëpp ci cosaan du wut woon loo xamante ni dafa xaraamoon waaye njaaloo moom njëkk lislaam ak njëkk du ma ne sax lislaam njëkk yeneen yàlla ndox sax dafa xaraamoon lan moo taxoon waa bani israil daan diingat Maryam luñ ko wax yàlla dafa ne fa atat bihi qawmaha taxmilu qaalu ya maryamu laqad jiti shay'an fariya ya uxta haaruna ma kaana abuki imraa sawin wa ma kaanat ummuki bagiya dañ ko ne yow sayyidatuna Maryama yow lii nga indi nii moom lan nga indi nga mbir mu ñaaw mbir moo xamante ni lii ñun xamuñ ko te itam sa waajur ak sa baay ak sa yaay nekkuñu woon ñoo xamante ne xamee nañ leen ci ñaawteef yi loolu jëkk lislaam ba lislaam ñëwee feddali ko rek waaye ci cosaanam dafa xaraam jaaloo ci cosaanam dafa xaraam kon qaida bii ñuy indi ni mooy qaida bi nga xamante ni ad darurat tubiixu al maazurat qaida boobu noonu concerné wul lii parce que chariatul islam dafa am lu ñu tudde ay garde fou dafa am lu ñuy wax usulul fiqh lii moom moo lay analyser loo xamante ni jaizun li garadin aw waajibun li garadin wa ma ashbaha dalik loo xamante ni lii daganut aslan waaye dafa am lu ñëw tax mu dagan beneen bi mooy buñ demee ci saxiixayn dinañ gis xadiisu Abdullah ibn Umar muy wax mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi leen di wattuloo njaaloo mu ne ndax am na ci ñoom ñeent mbir yoo xam ne dafay def ki koy def ñu ne ko lan la
mu ne day dindi kersa day dindi taaru kanam ndox ak kanam kersa lay firi da koy dindi ñu ne ko ak ban mu ne dafay dagg wërsëg beneen bi yàlla wax na ci alquran ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala allah fa huwa xasbuh inna allaha baaligu amrihi qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra képp ku ragal yàlla dinaa la utal solution ci chaque problème dinaa la ci utal solution mu ne waaye tamit dinaa la wërsëgalee foo ko foogeewul kon wërsëg mënul jógee ko ci mooy yàlla wa xaasatan bu fekkee mooy yàlla goo xamante ne cosaanam ak tayam yëpp dafa nekk loo xamante ne lu bon la yàlla dafa wax ne wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila yàlla dafa ne bu leen jege njaaloo ndax lan mu ne ñaawteef bu bon la waaye yoon la soobu waay la bu bon boo xamante ne bu ci nis ki tàbbee yàlla rek ko mën a dimbali ba mu génn ci kon xadis abdullah ibnu omar bii ni ma ni dafa ne ñeenti jikko ñoo ci nekk benn bi mooy day génnek taar ak kanam maanaam kersa day dagg wërsëg mu ne day jur ak mer ak yàlla te day jur tamit sax ci safara kon islaam jafe-jafe nit ki bu ci nekkee bay bëgg a dee du tax jaaloo dagan ci moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ci ñett ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci xurwa ba ñuy def tawassul histoire ku jigéen kooku noonu usuli yoone yëpp wax nañ ne ni ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee moo lay wan ne loolu daganut ci moom jigéen tey bu ñëwoon jaalo ñu ne ko lan moo tax nga jaalo mu ne damaa nekk ci xat-xat du tee sharia daf koy dóor te indiwul tamit dalil boo xamante ne moom mooy dëggal li mu wax amul benn adilla bu mu indi adilla yi mu indi yëpp alayhi laa lahu adilla yi dañuy ñëw dal ci kawam waaye du ne dañuy ànd ak li mu wax beneen bi mooy sëriñ bi teewagoon laaj nañ ko mais moom itam qaida bi mu indi ba tey qaida boobu noonu ça n'a rien à voir ak fii bu dafa ne sharia dafa ne saa yu sa bakkan sësee dañuy wax nga jaay pour sa bakkan waaye diw boo ko reyul dañ lay rey doo rey fen dëgg bu jotee yeneen bi sallallahu alayhi wasallam nee na waxal dëgg doonte ne sax dafa tàng ci yow maanaam doonte ne sax dañ laa nar a rey waxal dëgg rek naka noonu njaaloo naka noonu yàq deru jaambur dafa am ay bàkkaat yoo xam ne du dugg ci qaayida boobu noonu qaayida bii nii mooy li ma wax rek mooy loo xamante ne ca cosaanam xaraamutoon waaye dafa xaraam ngir benn illa boo ñëwee nag yow itam ba nga nekk ci benn jafe-jafe ak xat-xat boo xamante ne amaana boo ko deful sa bakkan des ci bu boobaa nga dugg ci qaayida boobu noonu waaye problème bi mooy nit ki di dugg ci benn domaine boo xam ne maîtriser wu ko moom mooy waral musiba yu mel nii te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du njaaloo jamono yi ngay njaaloo fekk yaa ngeeg sa gëm léegi kon kii nii bu fekkee ne jafe-jafe àdduna moo tax mu nar a njaaloo kooku bu njaaloo ba pare lan mooy doon conséquences yi kan moo ko ne dina mucc ci njaaloo boobu noonu fekk génnul àdduna kan moo ko ni tam njaaloo boobu muy lekkalee doomam yi alalu njaaloo bi mu nar a jël lekkal ko ay doomam lekkal ko biiram diine il faut ñu xoolaat ñi ñuy wax ci mbiram diine lan la il faut nit ki tamit bàyyi xel ci buy wax ci diine yàlla wax na ci alquran ci suratu nahl verset 19 yàlla ne wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkadib inna alladina yaftaruuna ala allahi alkadiba laa yuflixuun yàlla ne moytu leen seen làmmiñ yi li ñuy wax naan lii dagan naak xaraamal mu ne ngeen di sosal yàlla ay nar ay fen mu ne képp kuy fenal yàlla nag na xam ne du texe nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yàlla ñu yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq may ñu gëm yàlla may ñu maadu ci xam-xam may ñu tamit ragal yàlla ci xam-xam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alhamdu awwalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh